aouzu billah bismillah inna waliyallah jërëjëfe sëriñ Touba jërëjëfe borom Touba jërëjëfe teeti a cheikh Ahmadou Bamba xaadimi rasul jaaraama borom daaru Noreyni ginnaaw bu nu santee sunu borom julli ci yonentam bu tedd bi sallallahu taala alayhi wa sallam di sant sunuy waajur di sant ka nga xam ne moo def la nga xam ne ñu toog fii tey di wax di ki nga xam ne moom tey ak ëllëg di yàlla subhanahu wa taala ñu ngi koy sant bu baax ginnaaw bu nu santee sunu boroom sant gën mindeef sant a cheikh Ahmadou Bamba xaadimi rasul ñu ngi sant di ñaanal ki nga xam ne mooy jëwriñam bu ko motee di ku tedd ki di almuntaxa borom ñàmbur ba ku jàpp ñàmburam ka ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax di ko ñaanal sunu borom yokk ko bàyyi ko fi mu yàgg fi lool yàgg noo jiite di ko ñaanal mu yàgg fi di ñaanal ki nga xam ne di ziyaar ki nga xam ne moo toog fële ca daarul muxti di sëñ Basiru ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax di xalif général daarul muxti moom moomee ñu ngi koy ñaanal sunu borom bàyyi ko fi mu yàgg fi lool lool di ñaanal sunu kilifa diine yi fi nekk ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal di ñaanal jëwriñu Seydina Ousmane Mbacké Noreyni bi nga xam ne mooy jàmbaar yi di a Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax sunu jàmbaar jooju suñu tiitar boobu Mbacké Balla yàggal yokkal ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax sunu borom bàyyi la fi ndax bi nga fi nekkee ba léegi day gis nañu njëriñ bi gis nañu nu uufee Mbacké sant nañ la ci bu baax. donc li may bëgg waxtaanee ak mbokki taalibe yi waxtaanee ak sama mbokk jullit ñi di ko waxtaanee ak àdduna ak mbokki ak jamono dafa am loo xam ne dafa xew te xew bi mu xew moo tax ku ci bëgg a mucc la borom daaru Noreyni di wax rek la maam Thierno di wax ñett la da ngay gàttaw saw tànk gàttaw saw làmmiñ te loo am doyloo ko nit nag dina def wante du xam la mu def ndax ba mu koy def moom la muy def rek la bëgg nit ñi gis borom daaru nag dafa doon koo xam ne wax ci moom day doy waar ndax ñu ma xamul man la Alaaji Maam Thierno Birahim Mbacké di loxo ndey jooru Maam Thierno Birahim Mbacké Noreyni wax dina jafe du jafe wax ci borom daaru man placé naa pour wax ci moom man mii xam naa loo xam ne tey il faut ngeen déglu bu baax ndaxte wax dafa jot gis ngeen borom daaru waxuma sax borom daaru gis nga sunu kilifa diine yi sunu kilifa yi ñun ñi nga xam ne ñoo tax ku jóge ci àll ba dal ci ñoom ñun noo ko def mooy lii xam nga kilifa nga woo ko fekk mu toog ci saalam di waxtaanam nga enregistré ko muy benn nga dagg ko muy ñaar nga ne ko tey ca diggu pénc ba ñëpp di ngaw yi wante ku xam borom daar ku xam Maam Thierno bu Seydina Ousmane Mbacké Noreyni am na lu bëri loo xam ne doo ko xalaat ba koy def ndax borom daaru sax dafa sori ku xam Maam Marema Sey ak na mu meloon ak Cheikh Ibra jàmbaar jooju nga xam ne tey Cheikh Ibra sunu maam boobu la mu liggéey ci daaray duniyaa gii laata ngay gis doomu aadama liggéey ko barke borom Touba Mbacké est-ce que amati na sax kooku daa wéet gore wéetaliku gore moom képp dong kot
tey lu mu am nii moom la sëñ Fallou xam moo tax ba ñëpp doon naatable nangam ak i nangam lamp ba ca kaw kookoy Cheikh Ibra fa mu nekk ca jumaa ja kookoy Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ka tax ñun ñëpp ñu fay dajaloo di fa jullee kookoy sunu borom. yàlla moo ne ci sama leer laa leen bindee ñun ay jullit lañu. gis nga kër Serigne Touba amul mayo Real Madrid mayo Chelsea mayo nangam déedéet amul loolu ñun ñëpp a bokk ñun ay jullit lañu. dañoo war a bëggante yërëmante dimbalante mais waruñu di xalapante ndax nit jóge na Dakar fii la jóge Dakar dem yàqate Touba ñibbisi te dara fekk ko ci sunu kilifa mu ngi fa waxuma mu ngi këram de mu ngi ca biir jumaa ja lii ñu def ci borom daaru suñ ko defoon kooku kenn dootul xalaata def dàngam te porte parole jóg na wax di Cheikh Bass xam na la ko cay fekk ndax wax na ko ka nekk Kaolack wax na ko kilifa ga xam na la ko cay fekk mais wax na ko mais du kenn def déclaration mais borom daaru am lu mu wax borom daaru ku ko gën a gëm ku ko gën a bokk ci Cheikh waa kër Cheikh Ibrahima Fall man ku ma ci gën a bokk ba ci caméraman bi bu ci keneen ak keneen Cheikh Ibra ba muy liggéeyalul pour ku sant Fall wala ku sant Mbacke wala ku sant leneen ñii sant Dupont ñii sant Préra ñii sant nangam ñooñu lay dem jëli indi leen xamal leen kuy Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ndax la mu liggéey dafa leer naññ. soo demee ba gis ñoom Baye Demba Sow bi nekk ak ñoom sëñ Cheikh Ndigal sama jàmbaar jooju tey soo duggee Touba xool la fa Baye Fall yi liggéey nit da ngay tal loo xam ne war nga ko tal. borom daaru soo déggee ci communication am ci téléphone bi ngay xam ko am teggin la soo déggee ci téléphone bi nu mu doon waxee nga xam ne ku am teggin la yow borom daaru waajur la ci yow sëñ Cheikh Fall Mbawor man ba ma ko Sidi Amar di présenté Ndar ci julli ñaari rakk ya y a pas un grand homme nit ku gëm Serigne Touba nit ku gëm Cheikh Ibra ku jàpp ñaamburam nga xam ne liggéey rek ko ñor tey sooy tudd di naan nangam da ngay wax lu rafet ndax gis nga képp koo gis muy dem am nga baatu ginnaaw boo ko amul it say mbokk wala kenn am na ko ci sa mbir te nit a ngi sa wet xam ko te bés bu ko waxee kenn doot la jox loxo te nit kaa ngi lay suturaal àdduna noonu lay doxee noonu la sosoo gis nga dëgg moo jiitu diine bërki démb la waaw diine bërki démb la mais tey ñu bëgg fi nekk borom daaru lu mu liggéey lépp gis nga soo ko xamee da ngay moytu borom daaru dafa sori ne nu ñëw ci sama jàmbaar di ci Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni kum fi fekk yépp bokk ak moom jamono ci njabootu sëñ Bamba làq na sa ngërëm ñépp gërëm neen ko ku sëñ Abdoulaat teg loxo ci mbagg dox ak moom ne ko joxoñ jumaa ji am lu mu wax kookoy Noreyni kookoy maam Cheikh Ibrahima Fall kookoy Cheikh Issa Diène kookoy sëñ Massamba kookoy adduna dafa am nu mu baaxoo ñun ay ndaw lenu dañoo war a wekkaat sunu kilifa yi mais depuis bu téléphone xewee la adduna yàqu mais ñun bum nu yàq ndax lan doon wax su njabootu sëñ Bamba bi bu nu demee bu nu motee ñoom ñëpp yoonu murit yàqu ana yoonu murit mu ngi fi taxaw ba léegi ko téye mooy borom ka nga xam ne liggéeyal na sunu borom loo xam ne du mbindeef bu ci mën a teg baaraamu tuuma léegi ñu bëgg a teg loolu yépp di joxoñ sunu kilifa diine yi ñan noo leen di joxoñ ka nga xam ne Tuubaa la dëkk kan moo leen di joxoñ ka nga xam ne jullit la adduna dafa jara teey sëñ Cheikh Fall Mbawor barke borom Tuubaa njabootam ak ñépp kenn mënuñu jaxaseeg moom ndax dafa bokk solul mayo farul fenn moom ci dëgg la far jullit la kër Serigne Touba la far day liggéey
liggéey moo ko tax a jóg. kooku jàmbaar la. kooku jàmbaar la. erreur amu fi de. lépp ci maanute la. nit da ngay am teggin. man fekkewu ma fa nu yaree nit ki de mais teggin nit ñi léegi amatuñu ko ñu ci bëri amatuñu ko. gis ngeen sëñ Mountakha barke Serigne Touba il est excessivement dangereux ku baax la ku yéeme la sëñ bi ku maanu la. lii nag dafa yàgg ci yoon bi xam nga soo demee ba naan sëñ bi di ci dellu ci waat sax day nuroog leneen wante il faut ma bamtu ci yenn yi. am naa sa vidéo am naa sa nangam borom daaru du koy làqatu man maam Thierno maa ko wax du koy làqatu su dee fit moom moo créé fit su dee góor yàlla moom mooy góor yàlla moom la muy wax da koo dund. lu muy wax ci Baye Fall yi noonu ñuy dem ci boîte yeeg noonu da koo dund ndax day dawal man nekk ci wetam man ak moom keseeg yàlla ci biir oto bi benn Baye Fall jël këlam tàllal ko. waa ji cigarette la taal la sex am tàllal ko borom daaroo ngi taxaw bët yaa ngi xonk cur mu taxaw di xool ma ne ko mais sëñ bi du nu avancé mu ne noo xaaral. Baay Faal bi dafa fël loxo waa ji romb ko xaw ma da koo saaga xaw ma borom daaru dafa dóor volant bi la dóor rek yuuxu rek foncé woo waa ji woo Baay Faal bi mu ñëw taxaw mu ne ko dafa am lu ma doon xool waa ji Baay Faal bi gis ko rek ne tell ci suuf ne ko ay Mbàkke mu ne ko dafa am lu ma doon seetlu gis nga cigarette bi soo ko jëloon sa kaw leen may tegge borom daaru génnee addiya bu bëri jox ko sëñ bi Baye Fall bu nu téyee Dakar fii man maa ko génnee kaso Baye Fall bu nu téyee fii man maa ko téye man maa ko génnee ñaata caution leen fay ñaata caution leen dem fay ñaata avocat leen dem jëli laaj leen met Demba Ciré Bathily laaj leen met Moustapha Guèye ba léegi nii sax sëñ bi am na ñoo xam ne war naa leen jox seen xaalis ndax lan yow mii di wax man fu ma génn Baye Fall yi xàmmee neen ma dama doon xeex di xuloog policier ndax dama ne seen njañ bu leen dagg pour lan ngeen di wat bale fa ba jàmbur yi mu ne sëñ bi suñu yeggee rëbës nag ma ne ko yeggaguñu rëbës nu ngi fii nag mais tey am na loo xam ne nag suñu demee ba muy tàkk nii borom daaru gàcce ngaalaama waaw borom daaru gàcce ngaalaama mais di sant Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni ndax teggin bi ak yar bam nu jàngal ak dal bi mais kuy am fit wala di jaay leneen doo ko jaayee kër Serigne Touba kër Serigne Touba kenn du ko fi jaay borom daarul muxti ba ku tedd ki di dem loolu yëpp gis nga soo ko xalaatee am na lu bëri loo xam ne soo ko waree wax sax da nga ciy rus da nga koy rus a wax borom daaru Louga borom daaru kaso borom daaru feneen ak feneen lu nekk def na ko ci hôpitaux yi ana Baye Fall yi doon am tuberculose dooru kuur ba affaire bi infecté wu il a perdu des millions te xoolul ni que kii kër gi la bokk wala kër gee déedéet dafa liggéey ko ku ko gën a bu doon Baye Fall ku ko gën a gëm Cheikh Ibra bu ko kenn moomale boppam borom daaru bu kenn moomale boppam Cheikhul Khadim bu kenn moomale ne nu bàyyi lépp ak sunu borom te du koor gaa ngi nii di ñëw lu tax ñëpp di woor parce que ay jullit lenu jullit dafa neex dafa neex tey koor gi yëpp mu ñëw dañuy wax ni que kii tiijaan la wala kii murit la wala kii nangam wala kii nangam wala kii nangam déedéet dañuy woor yàlla moo woote moo santaane loolu nag dama bëgg ñun ñëpp ñu tënku ci ñun ñëpp nañ ci tënku te xam ni fii yàlla rek a fi ne sunu borom a fi ne lu soobul sunu borom kenn du ko fi mën a teg mënul ne borom daaru lu ko nit mën a diaboliser te neexul sunu borom soobu ko xoolal barke borom Touba Mbacké dara da ci dul sotti ndax mosul diaboliser doomu aadama te xam lu bëri nag dafa xam lu bëri xam nga ko jaar ci loxo Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni Modou Kara soo ko xoolee nga xam ni góor yàlla dëgg nga amal affaire barke Serigne Bamba soo xoolee démarche bi ngay xam ne góor yàlla dëgg nga amal affaire moo tax ngeen war a moytu ndax di nga enregistré nit teg ko nit ki tey su borom daaru soxoroon su la porté plainte da ngay dem tëdd ca kaso ba
kenn mënu ci dara kenn mënu ci dara ndax boobu ba léegi man nu may woo ma ne kooku kilifa la waajuram laa wax de kilifa la yooyu ngeen di wax yooyu yëfu àdduna la lii ñun sunu biir la te lu xew sunu biir danañ ko lijjanti borom daaru teggin kese la ndeysaan sama jàmbaar jooju aka moo am teggin déggal nu mu doon waxeek yow déggal nu mu doon waxeek yow yow nga nekk doom nga ci moom doomam nga tey nga mën a waxee nii mais nag giñ naa ci màggaay sunu borom toppeewu la dara ndax xam naa ko xalaatul dara lu ñaaw ci yow xam naa ko yàlla yow mi doon wax yàlla na la yàlla defal jàmm ndax soo amee jàmm sa waajur wu góor am jàmm di sëñ Cheikh Fall Mbawar jàmbaar ja soo amee jàmm sa waajur wu jigéen am jàmm soo amee jàmm suñ mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo ànd ak sëñ bi am jàmm te mbokki taalibe yi yéen laay waxal kii bu leen ko ŋaññi ci ñun la bokk ndax jullit la taalibe sëñ Touba la bu ko kenn joxoñ baaraamu tuuma ci ñun la bokk bu ko kenn ñaanal gis nga ku ne maa ngi sa kaw ak nangam ak i nangam barke Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul bi ma yaakaar man maa leen ko wax tey ngeen noté ko gis nga borom daaru muxti képp ku ko fiy jéem a jëlee di nga ko jiitu barke Sëriñ Bamba ku ko fiy jéem a def quoi que ce soit di nga ko jiitu ndax am na loo xam ne sëñ bi ba nit di gane si tàgguwuñu ndey tàgguwuñu bàyyi ne ñu moytu di ñaanal sunu jàmbaar ji di Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni Mbacké Balla ñu ngi jéggalu di jéggalu ndax yow nu nu tettee nu nu yaree moo tax am na lu bari loo xam ne mënuñu ko suñ ko mënoon def sax wala am fit def ko sax suñ la xalaatee xalaat sa jëmm rek duñ ko mën ñu ngi lay ñaanal sunu borom bàyyi la fi wéral la yokk te di ñaan mbokki taalibe yi ñëpp am jàmm ndax ci màggal daarul muxti bu neex a neex la ñu jóge bu yéeme la ñu jóge tey lii bu mu ko yàq lii nanu divertir rek ñu xam ne dafay jàll xam nga sunu demee ba xale bi il faut ma wax ko ndax dama doon xool léegi avant may def émission bi ma seetaat benn xale bu tudd Adamo su demee bay wax ci borom daaru ne man du ma murit du ma nangam mais nangam ak i nangam ngeen xam ni sëñ bi àdduna dëgg moo ko lal dëgg moo jiitu diine bërki démb la waaw dëgg moo lal àdduna donc di leen sant di leen gërëm di masawu borom daaru di ko masaw di masawu njabootam di masawu mbokkam di masawu ñëpp ca daarul muxti di leen ñaan nag ne lii lu waroon am la wante kooku mbokki taalibe la ci ñun la bokk jërëjëfe Serigne Touba jërëjëfe borom Touba jërëjëfati Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni di sant di gërëm bu baax a baax maasalaam